mais ci li nga wax noonu. Cissé Lo doomam jooju junior moo doon raag ak Djibril waa raag bu sama doom la parce que ba may xam papaam moom juddagul. waaw ba may xam baayam ak yaayam moom juddagul. waaw ni mu doone ni sama doom yi doone sama doom la doom yi Moustapha Cissé Lo. waaw moo tax it defante naa sama waa ji noonu ci suuf waaye maa ngi koy ñaan nag mu yemale ko foofu. waaw na ko yemale foofu coow baaxut dégg coow baaxut yow laa gis naa xam nga ci kontaan tuuti mais Cissé Lo def na fi moom fi ñu toll nii dafa mel ne moo raw joggi la bu dee yow sa wax yore dara metti yu Cissé Lo yi moom Cissé Lo wax nga moom day xolli góom sotti ci kaa nekk assane yu mel noonu def na fi ay sotti yu bari Cissé ci assemblée bërki dem lire naa ko l'observateur mu defa interview bu am solo bu doy waar ci interview boobu ma lire ci mu wax yu am solo yu mel ne président Macky Sall dafa abandonné képp koo xam ne moom la àndaloon ci ba muy metti yéen ñii ci ngeen nekkoon moom ak ñeneen ñu mel ne ñoom Mbaye Ndiaye nag muy nuyu soxnaam si ministre d'état Mbaye Ndiaye muy nuyu soxnaam soosu sama mag di sama xarit daaw si dama xam nga sama digganteeg moom ma ngay foon bu baax sama mag boobu mooy trois quarts Mbaye Ndiaye mooy trois maa la wax li mooy trois quarts man mii nag bokk na ci sama conseillère ci suuf ma ngay foon sama mag jooju yaay Mounass ak maam Diarra ma ngay foon bu baax madame Ndiaye Seynabou Thiam borom sëy kooku mooy taalibe sëy Abdou Daru Minam waaw ma ngi nuyu bu baax sama mag jooju kon Cissé Lo ñoo ñëpp bërëxal ne lañ ci biir daal pour wax naa ne président Macky Sall dafa jëndee xaritu tayam ñëwoon démb yow gis nga sa bopp ci yi mu wax waaw xam nga d'abord ci li nga ci Moustapha mi nga tudd sànq maanaam jàpp naa ne mbirum tuumay Djibril War ji président Cissé Lo tontul na ma waaw ndax ku am expérience ci assemblée ndax moom fa jëkk waaw te moom fa mujj dëgg la tontul na ma wax dëgg yàlla bu tontu bu leer nañ boo xam ne waratuma ci woon teg sa baat parce que wala yaa na def ne ku am kuddu de lakk kuddu gu guddi ne sëñ Moussa waaw yombut soo ko amee waratoo lakk alors maintenant kaddu yooyu mu yëkkati ci ni président ne jàpp ne xëy na ñi nga xam ne dañoo àndal ak moom démb am na maanaam dafa leen a xaw a cofee je crois que loolu mënees na comprendre maintenant li may jëkkee nag mooy président bi tànn ay collaborateur kooku yoon moo ko may ku ko neex lay tànn ànd ak moom loolu am na ci droit waaye nag bu defee ba noppi ñun ñi nga xam ne ay citoyen rek lañ mooy am nañ sañ-sañu nag am nuñ ko gisee gis nga ay surtout dafa am débat bu nekk suñu biir bu dangereux boo xam ne président da ci war a def ndànk dafa am ñuy wax ne président ñi mu àndaloon ba muy xeex ba ko Abdoulaye Wade songee li ko war ci ñoom lépp def na ko wàccoo naa ak ñoom deselatu leen dara erreur bu rëy la waaw xam nga dafa am benn xale bu góor bu yàlla mayoon wërsëg mu bari alal lool benn bis muy xool bàyyam ba yàgg mu ne ko man de bàyyi damaa kontaan ci yow bëggoon nga wax ma li ma def sa yaay sama yaay ma delloo la ko bàyyi bi di ko xool ba yàgg yow baax nga di mu ne ko da nga bëgg li ma def sa yaay nga delloo ma ko mu ne ko waaw mu ne ko yow mii laa def ci sa yaay ñun li ñu def ci président Macky Sall mën na koo fay parce que Abdoulaye Wade daf koo song nu wër ko waaw taxaw ko ba mucc ci moom rek Abdoulaye ma song te daanu ko ñàkk daan googee yàllaa ngi ci de naam waaye sunu taxawaay ci la bokk moom ci boppam sax am na kàddu gu mu yëkkati wax de ku mos juróom-ñaari at war a noppalu ay surtout ay mos boole wu nag président Macky Sall ñun ba ñuy ànd ak moom boobu yor lu mos le waaw yéen a mag mos beneen bi ci des am na beneen débat bu nekk suñu biir ñuy wax ne président Macky Sall ndam réélection bi moo ko jox boppam waaw dina si moom la erreur bu rëy rëy la ndax erreur bu rëy rëy la ndaxte bu doon moom jubbu boppam képp du dem fenn fekk foofu nit fu mu dem fu ne ay junni la fekk ñu gàttandu ko dalal ko gunge ko ñu nekk foofee ñoo liggéey boobu kon ñiy wax loolu di ko wax ne ko benn wàccoo naak ñi mu àndaloon ñëpp ñi mu àndaloon démb mosal na leen war nañoo doyal ñeent moom ci boppam moo jox ndam boppam ñi ko ciy dugal dañ ko bëgg a sànq parce que gis nga yàlla moo dogal tey ku bëgg a xas Macky Sall ci ñun ñii nga koy jaaral ginnaaw nag ñun ku bëgg a xas Macky Sall ñun ngay xas moom war naa fexe ba bu nu geesoo rek gis na ci ginnaawam rawatina ci nag yëguma luñ ko def wala luñ ko wax loo xam ne war naa tax mu mais moom dafa jàpp ne moom ci ni Cissé Lo waxee nee na ay restant la leen jox ay reste la leen jox ba pare dafa jàpp ne yéen am leen compétence xarañu leen daal xam nga c'est un sentiment extrêmement partagé loolu nag président de la République la interpellé moom ci boppam moo fexe ba ak njabootam gi nekk ak ñoom démb du ñu yëg ne dafa leen parce que dafa am benn responsable politique bu bokk parti socialiste buñ doon débauché ci jamonoy PDS mu am tontu bu may waxtaan ak moom mu am lu ma wax mu ne ma
man li tax ñemewuma seen parti bi ma ne ko lu tax mu ne ma ni ngeen di def seen nitu démb su ma moo tax ñemewu fa dara. gis nga Aïssatou ku ñëwut sa aawo du la may ñaareel. dëgg la. kon encore une fois loolu nag li ma ci jàpp mooy du affaire bi président rek la interpellé mooy ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom démb ba dara du dara. ñun suñu bopp ñoo war a gën a ubbeeku. noonoonte bi. ak gorante kàmb bi. ak gorante tànk yi ñu teg ko fi suuf. te xam ne li ñu war mooy. jàppale ko moom ba mu am ndam ci liggéey bi ko Sénégal dénk. parce que toujours man li ma jàpp mooy Aïssatou li ñu war a bàyyi xel mooy 2079 maanaam dans 60 ans. Sénégal yi judd nañ fexe ba du ñu nu mere. ñun ni ñu meroo ñu yoroon Sénégal 1960 kon encore une fois nañu teg xam nga toujours la may wax de ci gorante bi def keroog bi nga xam ne président daf ma limogé man ma bind di ko sant ku mel ne Seydou Gueye daga ci làng ga dama indiscipliné bi ma ko déggee ree dama jàpp parce que dama jàpp woon ne Seydou weesale na boppam foofu mais jàppoon naa ne aussi weesale na ma foofu parce que bu fekkee ne indiscipline militante la maanaam damaa safaanoog parti bi yow journaliste nga journaliste yi may seetaan nañu jóg ñu wan ma bind wala film wala son boo xam ne alliance pour la république daf ne bu kenn waxati ci troisième mandat bi amul kon man safaanowuma ak parti bi position ci troisième mandat parce que parti bi amul ci position bu fekkee nag séminaire bi président noonu def ci benn hôtel ak i nit loola du instance su parti bi ça n'engage pas le parti moi ça ne m'engage pas benn bi ci des Aïssatou affaire man laa wax ci troisième mandat bi wax ne président de la République bi muy falu moom daa fekk mandat bi nekk ñaar ba noppi bi mu faloo ba noppi mu gën koo dëgëral moom ci boppam wax na ne du laaj troisième mandat te dégg gu moom wax troisième mandat kon ma jàpp ne président de la République bu jooju wax tëj na ko kon su ma waxee loolu ñu naan ma mu ne moom damaa def indiscipline militante bu fekkee nag damaa def tooñ parti bi Aïssatou ci règlement intérieur u parti bi la ñu war a sanctionné waaye kenn waruma sanctionné ci décret de l'État parce que décret bi état bu ko loolu bu fekkee président dafa maa mere man di ma dóori ci décret su boobaa day weddi yaari wax yoo xam ne moo ko waxal boppam bu njëkk bi moo ne nañ jiital patrie bi teg ci door cee teg parti bi te décret bi parti bee ko moom waru koo jël di ci fay merum parti bi ci des moo ne nañu def la gouvernance vertueuse mooy yorin wu jub mooy doo jëlub décret di ko faj merum parti kon encore une fois foofu Seydou dafa juum daa waroon na wax ne nañu na commission discipline bi woo Moustapha Diakhaté wax laaj ko su laajee sanction ñu sanctionné ko maintenant bu ñu ma sanctionné nag politiquement ba noppi bu neexee président de la République administrativement mais gis nga ay surtout li am solo mooy en réalité coow yëpp ak décret yi dafa am lu feeñ ba ñu ko wax ci troisième mandat xam nga li gars yi bañ mooy président Macky Sall mënut a am troisième mandat loolu nag c'est extrêmement dangereux te loolu boo indee wax ji di law ba léegi ba même RFI sax bu ñu demee dañ koy laaj na mu doxalee ca départ ba moo indi coow li waaw naka la waroon doxalee moom waaw xam nga bu fekkee ba ci Sori Kaba waxee di rakkam da ko waroon na woon ne ko sama rakk moo déggati nga wax loolu moom ci boppam mu yëkkati kàddoom ne parti bi ak coalition bi maa ngi leen di ñaan bu kenn waxati ci troisième mandat waaye mu waxul loolu mu daal di rocc jaasi décret rek daal di caw dagg bopp bi loolu amul njëriñ gis yow tam mu feelu la waaw ma itam man dama feelu ma ne yow kee nga feelu ma feelu ko rek mu daal di ma cee boole léegi tey ji gars yi koo ci woo ci télé di ko laaj troisième mandat da nga koy mujj yërëm te gis nga Aïssatou am na lu président wax loo xam ne lu garaaw la dama dégg mu ne ku d'accord ak man na dem loolu kenn du ko wax ab nawle loolu mooy l'idéologie di muutaakun mooy ku mënul ne muut neel mot loolu kenn du ko wax say nawle ay nawle yoo àndal doo leen wax mu ne leen muut suñu waxee da ngay wax ak ñoom expliquente wax boobu na ko teg fi suuf ñun démocratie lañ nekk démocratie muut nekku fi beneen bi gis am na loo xam ne erreur la parce que su ne ku d'accord ak man na def na ma defoon déedéet Macky Sall bi muy tàggoo Abdoulaye Wade ay divergence politique tàggale wu Abdoulaye Wade daan nangu li mu ko joxoon mu dem wax dëgg yàlla ba ma jógee ci Abdoulaye Wade dama ko delloo li ma joxoon door a fekk si Macky Sall kon wax yooyu nañ ko bàyyi tey waxtaan suñu biir démocratie la nekk ci parti su fekkente ne dañoo bëgg parti bi am position nañ ko waxtaane fañ ko war a waxtaane parti bi am na secrétariat am na directoire am na ay xam ne warees na fa mën a toog waxtaan ba jël position boobu ñëpp assumé ko waaye nag bu fekkente ne dañuy laaxoo ko dugg ci roq pour naan lii mooy engagé parti bi man de personnellement décision bépp bu ñu jël boo xam ne jógewul ci instance parti bi ça ne m'engage pas. waaw mais Moustapha lu ñu des si waxtu 10 minutes moo ñu des yi nag moom taf lay doon président Macky Sall bëri na ñi doon ànd ak moom démb ak barki démb c'est loolu sax juñu na ko waaye man bëri na ñoo xam ñi mu xëy dee sama biir nopp bi sañ ñu ko nag wax ci kaw
ne président Macky Sall dafa soppeeku nguur dafa ko soppi ba mu nekkee su nguur gi ba léegi daal ute naag président bi c'est normal léegi il n'est plus simplement le président de la paix, c'est le président de tous les Sénégalais que daal dafa change daal président Macky Sall. waaw xam nga bu dee jot di tax loolu mën na ko comprendre. waaw su fekkente ne maanaam nguur gi daa tax mu xeeb ñi mu àndaloon. loolu erreur la. mais gis nga dafa am lu mat a jàng gis nga tey boo xoolee gouvernement bi Ablaye Wade le dernier gouvernement du président Ablaye Wade. xam nga kan moo fa des fi mu ne ci waa PDS. Karim Wade. waaw. secrétariat national bu PDS. bi nga xam ne moom la Ablaye Wade bi mujjee defar. soo demee ñëpp ne 99% yi dem nañ. même groupe parlementaire bi nga xam ne ñoo daane Macky Sall assemblée nationale. 99% yi dem nañ seen yoon. kon encore une fois nguur moom bu mu tax mu ko bàyyi suñu nit démb. Ablaye Wade ba mu ko defee moom jigu ko 2012. ba mu écarté ñëpp. ba mu des jubba ma ki doomam. gis Sénégalais woon nañ ko seen bopp kon encore une fois. loolu aussi may ñaan suñu waa parti ñu jàppale ko ci loolu parce que bari na ñoo xam ne woy dañu maanaam li ñu koy bëgg a wan mooy yow rek la ñu ci des ay waaw que léegi fekk place bi gis nga ay sëtu daa am loo xam ne Abdoulaye Wade dafa nangoon ñu def ko jigu ko mooy def ko moom la seule constante ñi ci des ñu doon variable am nawle du variable